Sam man serigne mbacke ci sama lay laaj man ngi tax ci yow nga la biire tinu setanu ñun ñi di ay julli tele ak yalla dogal ñu nekk ci bitim rew di bindu ci biir nit ño xamne bokku ñu diina te bokku ñu ay jikko ak aada wan yoon lan wara jaar wala yeen fexé lan wara def ba am li ñu sakku ci fi te suñu diina du yaq suñu toole be du deñ te suñu jikko ak suñu aada du sotteku ñoo def ci sax lan xare ci sax laaj yu am naa na laaj laaj bi njëkk bi wax na dëgg ni nga ko waxe ñu nit boo xam ne dafa tumu ranke mooy tumu ranke ji nit rawul yàlla nattoo ko mënu la bañ a génn génn gi muy génn ay farata waral ko ak waru gar xam ne boo ko seetee diine ma ko sant mun nga wax sax ci réew moo xam ne di réew bi jullit ñu fa nekk di nga jullit li fa nekk xamagul kañ dafay jóge ku war a fàggu boppam la ndax diine moo gën ci nit am ku ko am am nga lépp ku ko ñàkk amatoo dara ndax borom lis ci xóot yi dañuy wax ne suñ borom boo mënut la bañ a teg musib boo ñu teg nag nga ko bañ a teg ci suñ diine natt boo ñu teg nag nga ko teg ci suñ addinte bañ nga ko teg ci suñ diine kon loolu moom mu wane nañu ñoom seen diine leen gënal seen addina kon kon ak li ci biir lépp te loolu mooy li jub yàlla def na yéen ñii fi nekk tubaabkàl la mbooloo ngeen moo xam ne du kenn du ñaar dëkk bu ci nekk ne ca nekk li ñu sant jullit mooy ñuy diisoo di waxtaan di daje di fàttalente li ñuy wax créer milieu boo xam ne bu sain la mooy sàkk béréb boo xam ne ñu fa nekk ñëpp fexe nañ ba baax ba melal béréb ba meloo woo xam ne ku fa ñëw moo mën a def baax mën a def baax loolu lañ koy créé suñu faral di gise di waxtaan di laabiirénte di fàttaliku bërëb ba kër dëkk ba ñun jóge waxtu woo mënee dem ziare ji nga ziare ñi nga xam ne itam gannaaw da génn sàkk ay daayira moo doo doon tàmbali bi ci laa ñu waroon a tàmbalee bu fekkuloon ngeen def waaye def ngeen ko daayira ñi ngeen nekk soññante jajjante te kenn ku nekk def sa morom ñu nga def sa bopp nga xam ne bu la waxee dëgg doo ci mer doo ci amu rëy doo ne kii def naa xeeb da nga koy sant gërëm ko ndax sa mbokkum jullit mu laa biir seetu la mi nga xam ne boo bëggee génn da nga sab seetu bi xool sa kanam loo taq loo bëggul gis ko nga dindi ko te faraat ba mu jekk soog a génn noonu la mbokkum jullit mu laa biir mel am na seen biir wax ci xoqa waruf xasin yéefi ixwaanu muslimamun maa al wafaa bi sidqin fi l uxuwaat bokk na ci fukk yi nga xam ne chart yi nga fukki chart yi nga xam ne ñuy jaar ci yoonu yàlla bëgg àgg ci seen borom baraka wa taala bokk na ci mbooloo mu dëgg muy laabiirénte di wétlénte di fàttlente ñuy waxtaane lislaam ak sëriñ bi di jajjante di soññante di laabiirénte lu loolu wee waxtu woo xamee ne yëpp nga lu la mën a delloo si nga fexe ba loolee nga sabab lu ko gannaaw daayira ngeen amee tasaay di ngeen di jàng fas fas boo fas ak lu mu doon rek mën nga ko amee ci qasida yi muy ñeddi muy jëñ laaj na nag teewlu li gën mooy boo xamoon li muy wax li sëñ bi wax lu muy tekki waaye boo ko xamul it mu wóor na lii waxi sëñ Touba radiallahu anhu yonent bi salallahu alai sallam la ko wax nga fonk ko réyel ko ci sa xol déglu ko bu baax wax ko pasteef jublu penk boo menee ànd ak laab nga ànd ak laab lii na nga sikkar tur yàlla sayidina ahmad ibne hambal radiallahu anhu bi mu génte gis suñ borom te laaj ko ne ko
xassamu jaamu yéene nit ñi jaamu yëpp bu ci gën bu la ci gënal bu ci mën a gaawa gën a gaawa àggale nit ci yow mu ne ko jàng alquran mu ne ko ah xanaa jàng alquran te fet nga xam maanaa yi mu ne ko boo xamee maanaa yi boo ko xamul yëpp te xam ne kon doy na la rek bu ngay jàng alquran bi am nga laab jublu tenku teewlu mu wóor ne lii ngay wax waxi suñu borom tabaraka wa taala lu màgg a màgg a màgg la nga màggal ko ba sa cër yëpp màggal ko ba yëpp màgg bi màgg li ngay jàng boo xamee li mu wax ak boo ko xamul lépp tuyaabaam kenn ñu xamul ni mu toll yàlla rek ko xam. loolu jàllee maa ngi ñaan nga laa bi rekinu ndax nekk gi ñu nekk ci àll bi di ci sax ay weer wala ay at te bàyyi ay soxna gannaaw ndax soxna yan bàyyi gannaaw dana ngeen amel ak ci yàggaay bu yàgg bi wala déet wala bu ci àq amee nan la ñu def ba àq ji wàcc noonu. ñaareelu laaj bi mu di ñu nekk fii seen waa kër nekk ci réew ma kooku nit ki nii rek la mën a def benn dafa topp bànnee xam bañ a dem kooku mu amel nekkee xàq lu mat lu ko ko baadul yëgu na xam dana ko delloo ba lay jéggi siraat lu dul mu dellu waxtaan ak moom lu ko dee neexal wala lu ko mën a defal bu mu jéggal ko koo baay nag dana nekku cee mu ko nangoo. waaye li ko war moo di ne waxtu yu seetee ba xam ne mën naa dem rek yoon teg na ko mu dem te mu demul tooñ na. xam ngeen ni ñaar ñi nga xam ne ñoo bokk dund gi te mooy ku góor ki ku jigéen ki ñuy wax sëy yow seen diggante ku góor ki amel na ko xàq yi amel na ko dund dund itam mu ngi aju ca kooka fa mu nekk lañ fay dunde ci ñam fa nawlanteel amel na ko yére ko daaj yére itam mu ngi aju ci fa mu nekk ak ñam fa nawlanteel lañuy sol amel na ko dëkkuwaay dëkkuwaay bi itam mu ngi aju ci gannaaw yooyu yëpp ci kàttanu ku góor ki waaye ci mu ngi aju itam ci fi mu ko ameel fa mu dëkk ak yañ fay dëkkee ñi nga xam ne ñooy ay nawleen ci dëkk Ndakaaru xam ngeen ne ay frère yëgu la te dëkk Njaañ nga da bu fekkente ne itam ci dëkk Ndakaaru ci dëkk waay lañ fay dëkkee mën na bañ a yem lese kon li nga ko ameel mooy fa mu nekk rek ki nga xam ne léegi dafa njool nga xam ne juróom-ñetti mètre koy jot ak nga xam ne dafa ndaama ñaari mètre jot na ko boo leen di jox yére loo leen boole juróom-ñetti mètre kee am ca ñetti mbubb wala ñaar wala mu am leen maye da nga koy jox li nga xam ne jot na ko kee itam nga jox ko li nga xam ne jot na ko bu kee njooloon ba téeméeri mètre koy jotit amel nga ko ko boo joxee kee ñaari mètre wala ñetti mètre ñu koy jot war nga koy jox téeméeri mètre loolu moom xaj fa kenn fii daal moom ni ma ko waxee nag bu toppee ba neexam toog rek tëdd fii rawatina nag mu am fi soxna kooku moom lay daal di doy waar waaw lay waar lool nag li nga xam ne daal mooy qaayida bu amadu daal mooy la varara wala virara mu nga fexe ba bu lora te nit ki toujours nay nattale boppam ci place ba bu doonoon ko bu doon ne moo nekk noonu ku ko def lii ndax dana ko neex wala du ko neex bu xamee ne bu ñu ko defee du ko neex rek wala ñu def ko rakam di mbokk rek bàyyi wala bàjjanam wala yaayam wala yumpaayam wala kenn mu naqari ko waru koo def kenn.